asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk. bala ñoo ñëw ci suñu waxtaan ak yéen ñu gaaral leen ñaari vidéo ngeen seetaan ko te seetlu ko bu baax tekkerlu ko incha allah ñu ñëw ci faram-fàcce gi. hakaza kon gis ngeen ko xam naa dese na leer ñu ngi ciy jéggalu su fekkee ne am na ku mu leerul ci moom mën nañ ko defal ci commentaire yi mu gën a leer ci gisam. ñaari vidéo yi nag ñu faram-fàcceel leen ko bu njëkk bi benn kanaara wala uwaa moo jiital ak njabootam doon traversé mbedd mi policiers yi ñëw encadré ko seq ko ndax bañ xëy na oto yi dal ci kawam di ko gaañ wala leneen gaar leen. loolu ma nga xewe ca réewi nasaraan ya. bi ci topp itam beneen bàyyima la boo xam ne bii soriwul xeeti kéwél ndax boobu xeeti bàyyima bariwul fii bokk wala mun mësuma ko fi gis. mu ànd ak ñaari doomam benn ba jéggi ba ca des mënta jéggi. yéen a ngi seen oto yi ni ñu baree ay benn oto ngeen di seen yoo xam ne xëy na nekkul ci seen kanam seen voie ñoo ngay dem waaye ci lu tolloog daanaka 500 mètres yéen a ngi seen oto yi def embouteillage taxaw di xaar ñu lijjanti bàyyi ma boobu ba jàllale ko mu fekki ndeyam. am ñu wàcc ci seen oto mobilisé taxaw ba am ca kenn ku ko jàpp ŋàbb ko yóbbu ko ba teg ko ca buntu ñax ya oto yi ginnaaw ba la ñuy soog a dem. loolu nag li tax ñu indil leen ko dañu koy dolli ci suñu waxtaanu démb. ñoo nekk ci réew moo xam ne mii yaakaar nañu ne ñun aljana ñun rekk ci jekk ndax sax moom li wér te wóor mooy ku dégg waxi nit ñi dafa mel ne dañ ko soppi ay caabi yoo xam ne dañ koy séddale di ko jox nit ñi num leen neexee ñuy tëggu te aljana la fay dugal nit waxoon naa leen ko démb ci xol bu rafet la bokk bu ànd ak yërmande bu ànd ak yiw. kon këpp-këppal gi na ko suñu borom waxee ci alquran ak xaaj-xaaj gi xaabar gi loolu du lislaam loolu du ragal yàlla. kon ñee ngeen seen ñuy def jëf jooju ngeen jàpp ne ñoom ñooñu nag ëllëg ñoom ñooy dem safara ragal naa ne bu pënd bi wuree yuuxu dana jibe fu ñu ko foogewul. bi may waaj a def nag vidéo bi ma gis ñaari communiqué benn bi waa Eaux et Forêts ñoom ñoo ko def direction de la protection de la nature doon artu jëf ju ñaaw ji nga xam ne def nañ ko bërki démb te ku ñuy wax rëg-rëg def ko ak ñoñam stade yépp toog di ko seetaan
amul kenn koo xam ne kii loola waroon na laa naqari mu naqari la fa saasa. loolu eaux et forêt def bokk na ci li ma jàpp ne jaadu na cim réew. ñu soññ ci tamit fédération ñàkkul yónnee nañ leen bataaxal ñoom it ñu daje. bi ñu dajee la ñu def mooy lan fédération wala bokk li nga xam ne daal mooy saytu wàllu bëre bi la ñu def mooy daan nañu mbër mi nga xam ni moo defoon loolu jël ñaari wund yu ndaw def leen ci benn siwo def ci saafara tëj ko ñëw ba ci fi muy waaj a bëree ubbi ko génnee leen sangoo sotti ca suuf muy jëf ju ñaaw ba fu ñaaw mën a yem jëf ju yiwadi ngeen jàpp ne yi ngeen di def bàyyi ma yi seen njaboot yi dañuy am jàmm déedéet loolu nag bu ngeen xamoon dara nekk ay nit noonu ngeen koy xamee waaye laaj leen am na ci yoo xam ne yi toog fii di ko nettali dafay xaw a compliqué ndax ñamu dal bëgguma ñu dégg samay wax waaye am na ñoo xam ne laal bàyyi ma moo leen yóbbee loola dal ci seen kaw njaboot ba njaboot googa am ca yu leen di naqari tey jii. fédération nag bi toppatoo wàllu bëre bi bu ñu daggee 10% ca la nga xam ne moom la ñu deseeloon mbër ma loola ñooma ab xaalis la ñoo koy lekk ci seen biir kooku du problème bi te mbër mi yaakaar naa ne 10% boobu ñu koy dagg moom méngoowul ak faute bi mu def ñaawteef gi mu def. bu ngeen ko daggee 3 mois itam yoo xam day toog du bëre 6 mois ngeen ko daan ñett yi lay toog ñetti weer yooyu mooy ci la mbër di préparer bëre kon daanu leen ko foofu laa yem ci seen bataaxal yooyu ñu def. ñu ñëw nag ci ki nga xam ni kii mooy ndeyu mbilli ji ndax fédération bind nañ ci seen biir texte booba lu bokkul ak dëgg ndax moom bi nga xamee ne journaliste bi laaj na ko ginnaaw bi coow li jibee jéggaluwul tuubul dafa joxe loo xam ne lii bokkul ak li am. man nag dama foogoon ne man ab jullit laay waxal moo tax ma sonn ci boobu coono. dama foogoon ne am na koo xam ne kii nit la mu def ay njaaxum nga war koo laaye biir ngir na koy laaye biir sa doom wala sa rakk wala sa jarbaat wax jooja am lu muy jeexital ci xelam wala ci xolam. waaye ndeke yoo ki may waxal man muus yooyu mu jàpp di leen sangoo ñoo ko ëppum xel ñoo ko tane ndax moom ba mu paree bañ ko laajee dafa ne moom victoire bi jaral na ko bakkanam maanaam mu daan ba pare dem dee dem tëddi alaaxira barsaax. xam nga ku mën a toll ci boobu niveau ëppoon na sax di waxanteel ndax bi mu dellu see li mu wax bokkul ak li fédération wax jéggalu na la ñu bind ca texte ba loolu wérut. li wér daal mooy li vidéo yi feeñal mooy tuubul jéggaluwul. l'entêtement est signe d'ignorance et d'orgueil. nit daal bu fekkee ne danga koy wax ak moom muy dëgëranteeg yow bopp te li nga koy wax di njëriñam dong danga koy féetale ci ñàkk a jàng ñàkk a yeewu ak bew ak rëyug doomu aadama. ndax ki ma gis sax moom wax dëgg yàlla xam naa ne njàng ma mën na am du àgg foo xam ne fii ci wàll wu ne nag ci ak yeewuk àddina moom daal dooleem la yor daal di def lu ko neex toll ci diggu doole nag njëbur xaaral tuuti am nañu dem am nañu des. Xaadim Njaay le boucher lañ ko tudde woon tey du boucher kenn mu jéggal ma tudd bi ma ko tudd nag waaye misaal dong laa ciy joxe ak ñeneen ak ñoom zàlloo ku mu mësaan a takk yeew la bu lay yëkkati suuf nga jëm ñooñu ñëpp tey kenn waxatul seeni wax bokkut ak ña faatu. kon lii ngay jaay tey jii ba tax lay def soos façon boobu loolu ngay yóotu daray àddina jaru ko ci ndax nag nit ñi di wax ak yow dégloowu leen loolu de moo rey Namrood moo rey Qaaruun ndax nit ñaa ngay wax ak Namrood Ibrahima alayhi salaam di ko yedd mu gën a féttéerlu. Qaaruun looloo ko dal mooy musibaam
Iblis ba suñu borom di wax ak moom fekk mu def luñ ko santul moom it dëgër bopp moo ko yóbbi di ko dal. ndek Adama alayhi salaam moom ba ko suñu borom waxee ak moom rek dafa dal di wax deltu ginnaaw. rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana lanakunanna min alxaasirin. yàlla jéggal ñu yàlla jéggal ñu ñoo tooñ suñu bopp. kon nit xeetu taxe ci moom mooy mu nekk ci njuumte nga jël baaraamam bii téye ko ne ko lii nga def njuumte la mu deltu ginnaaw. loolu tubaab di wax mea culpa, xam ni njuumte la mu jéggalu ko tuub ko. donte nag Sénégal moom def sa njaaxum ba pare tuub moom soof na fi nit ñi, waaye nu mën a mel tane, nu mën a mel tane. yooyu nag lu jaadu la ci réew mii ñu nekk. xeeti barbari yooyu, xeeti jëf yuy ñaaw yooyu lu jaadu la ci réew mii. ndeysaan rahmatullah alayhi amoon na góor gu dëkkoon fii ci Louga ñu ko daan wax Baay Jibi Caam Kokki. aka farlu woon ndeysaan ci di taxawu fas yi, nga xam ni bu mosaan a gis borom watiir wala borom saret buy dóor fas di yenn dóor yi, ndeysaan am na carte bu mu daan yor ci loxoom mu génnee ko daal di taxaw aartu loola da koy def di ko def ba ni mu génne àddina. waaye su ma waxee ne loolu lu normal la ci réew mii mooy lan? réew mi daanuñu fi ñi nga xam ne ñii ñoom la ñooy def xeeti ñaawteef yooyu. ndax li ma ci liir li ma ci gëstu bi ma gëstoo dañu ne au Sénégal la maltraitance des animaux est principalement sanctionnée par l'article 12 du code des contraventions qui punit les actes de mauvais traitement envers les animaux domestiques ou apprivoisés d'une amende allant jusqu'à 20 000 francs et d'un emprisonnement de 30 jours. ñu ne képp koo xam ni kii daal teg nga bàyyi ma lu jaaduwul, nee na buñ la jàppee dañ lay alamaan 4 junni. buñ la alamaanee 4 junni nee na ñetti weer ngay tëdd mooy fanweeri fan. boo demee nag ci France moom lañu fa wax ñoom moo gën a yenu maanaam, moo tax kenn ñemew ko fa. waaye dafa mel na tubaab yi sax ñoo ëpp yërmande. waaye donte ñoo ëpp yërmande, ñoom loi taxaw na ci seen kanam bu ko matale. ndax loi ba dafa wax ne en France la législation, notamment la loi de 2021 lutte contre la maltraitance animale et le code pénal sanctionne sévèrement les mauvais traitements, l'abandon et les actes de cruauté envers les animaux de compagnie ou captifs. Principale infraction et sanction, acte de cruauté et sévices graves, puni de 3 ans d'emprisonnement et de 75 000 euros d'amende. Zoophilie mooy maanaam di sëy rabu àll, ñu ne 3 at moom 3 ans et 45 000 euros d'amende. kon ku xam 2 atu kaso ci mbugal wala toroxal boo toroxal bàyyi ma 45 000 euros, ay millions yu bare la, ay millions yu bare la. kon ñooñu ñoom xam nañu àqu mbindeef mu mën a doon. waaye nag ma waxaat ne kon lu normal la. lu normal la ndax nit ku def njaaxum bu toll noonu nga ne ko 4 junni ngay fay, te buñ lay tëj ba tëj weer lañ lay tëj. te boo amee lijjanti ci Sénégal niñ ko xamee, boo amee bàjjan wala nga am nijaay mën naa am doo tëdd. alamaan ba sax mën nañ la ko bañ a topp. ñee ñoom dañ la koy topp ba mu sës. waaye nag état réew moo xam ni mënuñoo sàmm àq doomu aadama nu ñuy sàmmee àqu bàyyi ma, bés bu ne ma wax ko, répété ko, jooy ko, ñaxtu ko. ñi ko war a wax it ñi ngi koy wax ca kaw. bés bu ne suñu xëyee suba gis ñu sànni ay gune ci mbedd mii, jox leen i pot, tànku neen, yére yu xotteeku, sanguwuñu, sedd na duñu sol, ñu ngay kof-kofi, tàng na ñu ngi dox ci naaj wi, léeg-léeg ñu guddee ci àll bi, am ci ñuy fanaan ci suufu bank yi. lu ne da ciy am ak risque yi ca aju. loolu nga mën réew mi gis ko, kenn ku ne xamoo ko amul. ndax ñii nekk ci bopp réew mi tey jii
daan nañu circuler ci circulation gune yooyu ñëw di leen yalwaan ñu leen di sarax te ñoom seeni doom seeni jarbaat li tax ci ñoom ñëpp ñi ngi fexe ba dugal leen ci école yu baax di leen jàngal di leen yar waaye ma jàpp ne réew nag ku ko jiite te soxlawuloo amuloo yitte ca gune yu ndaw ya nga xam ne ñoo ngi soog a judd toll ci juróom benni at ba juróom-ñeenti at ba fukki at ak ñaar nga war leen a teg ci condition yu jaadu forcé ci seeni wayjur defar école yu baax ñu leen fay dugal loolu ku ko mënul cim réew lan ngay séentu ëllëg ndaw ñooñu nga xam ni ñoom nga yaakaar ne su ëllëgee ñoom ñooy remplacer magi tey yi ndax nag ku sacrifier ay xaleel sacrifier nga ay ndaw ay waxambaane ndax ñooñu ñooy ëllëg juddu nekk ñu yaafus yalwaan gi gën a takkarnaase sàcc gi gën a takkarnaase drogue bi gën a takkarnaase cogg ay xeeti nit yoo xam ne yii mooy sagari nit yi ngeen di seen ñuy def façon yu doye di ci réew mi kon loolu ku ko yore am réew yoral nga askan wa aw àq te yàlla danañu àtte nag ci lu wér ndax nag suñu borom tabaraka wa taala moom gëmmul nelawul dajjantul kon fiñ koy daaneele foofu la mooy ku taxawul ay nit daal soo nee di nga taxawu ay bàyyi ma da ngay wax lu la neex asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.